Jamara Modu Mamare Masei Général Bamba il est di Jamare Kendu Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Ndouré Jamare waaw Jambar ngi Modu Mamare Masey Général Bamba le di Jambare Jambaro Jambar ngi Modu Mamare Masey Momodi jambar wallahi jambar jambar ngi Modu Mamare Masey Général Bamba kile di jambare jambare Mélodie divine, worthy de la vérité, Modu Mamare Masey Général Bamba dal kile di jambare Jambaro Hey Modu Mamare Masey Mustafa bay jili yam li xa kenn du Modu Mamare Masey Général Bamba dal kile di jambare jambaro Laquwaay wiruwaay yow la yakara Modu Mbacké Bari mooy gouverneur général be yow la wiwaay yow yaay gouverneur général yow yaay suñu l'ambassadeur kenn Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Ndouré kudul Cheikh Ahmadou yaay gouverneur général wiruwaay laquwaay yow la jakara Modu Mbacké Bari yow la ambassadeur de la paix waaw yow la jakara Modu Mbacké Bari yow la dana sëkk laquwaay yow la jakara Modu Mbacké Bari yow la Bamba walul Sénégal yow la jakara si lampi baatin ko taal yow la jakara Modu Mbacké Bari yow la tolu murid bëggoon naa yow la jakara Modu Mbacké Bari yow la mu doon njariñ ci xarnu bee yow la
yow la Modou Mbacké Bari Lalu Bamba yow la so lampi baatin nanga ko taaloo yow la balu murid bëggoon naa yow la mu doon njariñ ci xarnu bi bilaay wéeru waay la ko waay yow la jàkkara yaay gouverneur général be yow la yaay l'ambassadeur de la jeunesse yow la Ahmada Modou Lalu Bamba yow la wéeru waay la ko waay yow la jàkkara gouverneur général be yow la jàkkara wéeru waay la ko waay yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la wéeru waay la ko waay be yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la bay afiya bu maam Fallilu bilaay yow la afiya bay Karim bilaay yow la afiya borom xayra yow la sant naa soxna Ayda Saliwo yow la afiya borom xayra yow la wéeru waay la ko waay be yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la man sant naa soxna Ayda Saliwo yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la yow wéeru waay la ko waay be yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la man sant naa soxna Ayda Saliwo yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la ambassadeur de la paix yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la wéeru waay la ko waay be yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la man sant naa soxna Ayda Saliwo yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la ab canta koon dafay sax bege waaw yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la Cheikh Béthio maam Bambi Caam billahi yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliwo yow la Modou Mbacké Bari yow la Cheikh Béthio mooy borom cant gi billahi yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la mooy jaamu maam Saliwo yow la Modou Mbacké Bari yow la ba xaw am nga lu rëy a rëy ba xaw am nga lu rëy a rëy yow la sa waa ji namm naa la yow la Modou Mbacké Bari yow la man sant naa Baye Sall yow la sant naa bëgg naa yow la man sant naa bëgg naa Modou Mbacké Bari yow yoo sant naa bëgg naa Modou Mbacké Bari yow la cant gi dafay gën a law ba faw yow la wallahi cant gi dafay gën a neex bilaay yow la Modou Mbacké Bari yow la ndax ku sant ñu dolli la yow la Modou Mbacké Bari yow la ab jaam dafay sant ñu dolli ko yow la jàkkara Modou Mbacké Bari yow la wallahi cant gi dafay gën a neex yow la ay waay yow la wéru waay la ku waay be yow la wéru waay la ku waay be Baba yow la wéru waay la ku waay yow la wéru waay
ñàkkuwaay bee yow Mamboro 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 Jakara Monu Mbàkke bari yow la tey tamit ñu nekkoon le 8 février tey mu ñëwaat wanuwaat boppam solol na xale yi jàppale na xale yi yéeg na ci kaw estrade bi wane na fa boppam sëñ bi tey lan ngay wax tey ci bésu baxaw bi nga xam ne tey yow ñun dem sargal ci nga bokk. waaw macha allah xanaa santaat buur bi subhanahu wa taala moom mi ñu may ñu fekkee ko tey julli ci yonentam bu tedd bi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaarale ko sunu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la ma leen waxoon keroog rek ci répétition bi ba ngeen fa teewee ma leen di ziar yéen it waa Dak Médina TV di leen ñaanal tawféex waaw am nañ mbégte ak contentement ndax dañoo bokk ci ñi nga xamante ne bi ni daf ñoo dara jaale bis bi ñoom it ñuy ay jeunes bokk ak man génération ma gis seen loxo set donte ñu yëngu ci asiko waaye doon ñu am yar doon ñu am teggin doon ñu nangoo liggéey doon tamit ay jaamukatu yàlla waaw looloo jàpp googu laa gis ci ñoom ak ni ñuy dundalee Médina ak li ko wër ndax dama koy wax naa ko keroog ma ni man awma lu dul Gueule Tapée Médina Fass Colobane Rebeuss ak li ko wër ba Plateau kon ñoom bu ñu nekkee ay doomi Médina nekk Médina te kenn jëppiwuloon kenn gisu leen ci loo xam ne dañ leen cay xeeb ñuy yëngu ci lii nga xamante ne bi nii aar la ñu nit sëriñ bi di ñu liggéeyloo ci artistes yi ak sportif yi looloo tax ñu sañ fee teew tey ndax ku xamul rek gisul yàgg gis ni sëriñ bi Mbàkke la sant lu tax mu teew ci barab bi dafa fekk ni ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni li mu gàll suñuy mbagg ne ma kat sa mission mooy artistes yi ak sportif yi looloo waral suñu teewaay tey ngir jàllale message yu sëriñ bi. message bi tey nga ñëw baat bi neex lool macha allah. moo koy tagg sa moom. lan mooy secret tey si sëñ bi parce que ba nga yéegee tey yéegal nga tamit vraiment tamit ñi fi teewoon. ñun ay lantinoor lañ secret bi du dara lu dul Cheikh Ahmadou Kara Noreyni ndax dégg gi moo nu ko jox air yi moo nu koy jox neex bar gi ci moom lañ ko jëlee donte sax mënuñu koo dab ndax moom da nga koy bernee ba noppi ñi ngi jéem nag. ñi ngi góorgóorlu ci liggéey bi. waaw doom ja bàyyi ja olof da koy wax waaye ñun moom bàyyi ñu doon ay taalibeem rek bàyyi ñu doon ay jaam-jaamaatam nekk ci ronam di sàkku ngërëmam waaye daal bëgg nañ maanaam mu am satisfaction ci li nga xam ne mi ngi ñu ciy liggéeyloo ci biir jeunesse bi waaw. bi na sargalee bés bi tamit tuutaloo ko. déedéet xale yi dem li ñu fi sol yëre macha allah mu rafet trop nga solol leen ko lan ngay wax ci loolu. waaw xam nga olof daf ne bëgg goo gis yëg moo koy fay doomu aadama yi bari nañ ñi ñu maaseel jamono bari na mënoon nañ xool ku leen neex ñu duppee ko waaye buñ xoolee suñu jëmm ji xeebu ji xam nañ ni kat ñu nit suñu mission du dara lu dul œuvrer pour Dieu à travers les hommes ñu ñëw ànd ak man ci liggéey boobu noonu moo tax man it bu ma amoon lu ko ëpp sax defal leen ko ma xam ni kat bis yu mel nii dafa yell nga sol lu taaru sol lu rafet sañse ma ni kon naa songu lii barkeelu ci defal leen ko ñoom ñëpp buñ doonoon 99 personnes tamit suñu borom mën na ko.